salaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum seen info TV ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen dalal fi nga xamante ni nii maanaam mooy seen émission bi nga xam ni mooy seen émission géej gi. seen émission géej gi nag tey ñu doxantu woon fii nga xamante ni nii maanaam mooy ci commune de Malicounda fekkoon fii suñu góor gi nga xamante ni nii maanaam moom lañ fi fekk tey ngir fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy wàllu géej mu nekkoon koo xamante ni maanaam jaar na ci géej def na lu ne ci géej te ñu gis ni géej fi mu toll tey ak yàqu-yàqu yi nga xamante ni moom moo nekk ci li nga xamante ni mooy géej ñu ñëwoon tey jii nii ci commune di Malicounda fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni maanaam mooy géej sëñ bi ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay sant. tur bi. maam Abdou Aziz Sarr. maam Abdou Aziz Sarr ñu ngi lay jaar bu baax di wax dëgg yàlla di am mbégte bu baax ci dalal bi di kontaan ci yow bu baax a baax tey nag mbokk yi moom lañ war seene waxtaanal ci li nga xamante ni mooy seen émission bi nga xamante ni nii mooy géej gi géej gi nag ñu waxtaan ci li nga xamante ni nii mooy yàqu-yàqu yi ciy am gis nañ ni fi géej toll jafe-jafe yu bari mu ngi am ci li nga xamante ni mooy géej gi coono yi bari na yàqu-yàqu yi bari na seen info TV bi déplacé wu fi nga xamante ni mooy ci terrain bi si commune Malicounda fa seen waxtaan ak moom ci li nga xamante ni nii maanaam mooy wàllu géej sëñ bi Abdou Aziz Sarr ñu ngi lay nuyu bu baax di la laaj sa xalaat ci li nga xamante ni mooy géeju tey yàqu-yàqu yi ci nekk ak coono bi nga xam ni géej a ngi koy dund tey ñu fas yéene woon a ñëw na pour waxtaan ci ak moom sëñ bi góor gi Sarr ñu ngi lay nuyu. ñoo ngi lay fay Ndiaga ñu ngi lay fay yow ak sa équipe bi nga àndal di leen dalal jàmm ci ñëw bi ngeen ñëw. di ci profité am occasion di nuyu sama doomu ndey ñu bokkoon nekk ci waar wi ba yàlla dogal ñun ñëpp tey ñu retraité toog liggéeyatuñu muy bàyyi si ñu koy wax ci jaax si sama dameel yàlla dogal na léegi mu ngi Joalo complexe glace la fa amee di ci yëngu ba tey kon kooku mi ngi ci waar wi waaye bu doon sama sagoon nag tey balaa ma gënoon a mën a kontaan mbete mu toogal ci sama boor ndax daanaka lépp lu nga xam ne maa ngi koy wax ci géej rek moom xam na lu ñu toll ndax ñoo bokkoon waar loolu nga wax nag ci problème mu géej boo mu si laajee dinaa ci sawar tontu la parce que lu ma xam la te it lu ma dund la ndax géeju tey ak géeju démb boo ko dee xool dañoo wuute ndax mën ngaa wax ne géeju démb waxambaane la woon waaye géeju tey gii dafa màgget waaw ndax li tax ma wax la loolu mooy géej na mu meloon bu njëkk ak ni ñu ko daan gisee bu njëkk di ko ni waree di ko ni liggéeyee ak léegi dafa wuute parce que mool yu njëkk yi ak moolu léegi yi bokkuñu ni ñuy doxalee bokkuñu xam-xam ndax bu njëkk balaa ngaa dugg géej day fekk yow xam nga géej bu pare ndax bi nga nekkee xale bu tuuti te loogoo ci dugg alxuraan da nga daan dem siin bu mag ñi géejee jën yi ba pare nga jël ci butitu jën yeeg yooyu teg ci sa ŋaate sawat napp ba am jën delluwaat fa nga tëmbe woon sa koñ teer ak sa gaal ci kaw dem dëkk ba fekk mag ñaa ngi si géej gi di liggéey donc kon boo demee ba nga xam ne jàng nga alxuraan ba nga wàcc amma wàcculoo waaye toll nga si jàng métier bés bi ñu la jëlee dugal la ci géej yàgg ñi nekkoon ci géej gi yéen yem képp lu ñu def rek da nga koy def lu ñu xamit daanaka di nga xam lu ko toll noonu wala lu ko ëpp xam-xam boobu nag léegi moo réer mais dañoo gis ni góor gi ci wàllu bi nga xamante ni maanaam mooy wàllu géej ba léegi maanaam ñuy wax ci yàqu-yàqu yi nga xam ni dañ koo gis léegi ci li nga xamante ni mooy géej ndax gis nañ ni bato yi ak géej gi yàqu na yàqu goo xamante ni gis nañ ni jën yañ daan jàpp tey di ci ndawalu mu nekk ay jën yu baax léegi daanaka boo xoolee jën yi nga xamante ni maanaam moom la nit ñi lekk léegi jéggi na dayo lan nga ñu mën a xamal ci yéen ñi ngeen daan dem géej bu njëkk ak fi géej toll tey ndax chance bi ngeen amoon ci géej ba fekkee li nga xamante ni maanaam mooy développement géej tey ngeen dem ba retraité bàyyi géej xale yi nekk ci coono bi nga xam ne xale yi moom la ñuy dund ci géej gi ak yàqu-yàqu bi ci am ana lan nga ñu ci wax sa li nga xamante ni mooy sa xalaat ci foofu. waaw foofu Ndiaga boo ma ci laajee dinaa ci sawar pour wax la ci parce que lu mu maîtriser la bateau yooyu ngay wax dañoo nekk matériel boo xamante ni bii bu ñu fii ñëw dafa am lu leen fi indi
te loolu leen fi indi ñoom bu ñu ñëwee li ñuy déclarer gouvernement Sénégal ba ñu mën leen a defal licence façon mbaal yi ñuy déclarer ak mbaal yi ñuy amee c'est indiamétralement composé bokkuñu ndax bu ñu la waxee ne la mbaal mi maay bi ñetti bët la nga gëm ne mbaal moomu maay bi ñetti bët la waaye bu ñu demee ba dara desul lu muy mbaal dañuy jël mbaal moo xam ne maay bi ñaari bët la ëmbee ko mbaal mi nga xam ne maay bi ñetti bët la kon mbaal moomu lu mu jàpp day ramassé dina jàpp bu dijji dina jàpp bu sew te am na ci xeetu jën yoo xam ne dañuy seen reproduit dafa gaaw maanaam ni ñuy juree moo gaaw ndax dañuy nen te benn nen bu nekk bu tëjee mën naa nekk ay junni jën woo war a jur nag boo ko xëccee teg ko ci kaw pont bi ba mu faiblesse boo ko sànniwaatee ci géej gi du mën a dem ci suuf boobu jën périmé na dafay dee. boobu jën day yàqu. ndax boo jàppee jën wu bi nga xamante ni mooy jën wu sew tuuraat ko ci géej gi mu dee yaakaar naa ne yàq nga li nga xamante ni maanaam mooy géej ndax jën woowu noonu ngay sànniwaat amaana soo ko bàyyi woon benn 1 mois 2 mois mu mën la jural li nga xamante ni mooy njariñu développement ci géej gi mais dañoo gis ni fi nga xamante ni maanaam mooy ci suñu zone Sénégal bi bateau yi bari nañ fi yàq gi bari na tey jii nii ngeen nekkoon ay mool kaamil yàgg teral li nga xamante ni mooy géej yàgg leen a teral kon tey bu ñu demee dem ba géej toll fii nii ana naqar bi ngeen ban naqar ngeen ci am fi géej toll nii. waaw. maanaam li géej daan amee jën tey ñu xool da nga daan gis maanaam macha allah da nga daan dem. ci géej même pas quelques minutes nga ñëw indi jën wu baax mais dañoo gis ni léegi da ngay daw ay kilomètres ci biir géej doo gis jën mais lan mooy problème bi ak ba pare aussi en même temps bateau yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir géej gi di yàq géej gi mais loolu yan point nga ne ci mën a wax góor gi. waaw loolu boo ma ci laajee dinaa ci kontaan parce que am na lu ma ci xam bu ci njëkk bi bateau yi nga xam ne dañuy jóge ci bitim réew. di ñëw ci suñu réew di fi liggéey bu ñu ñëwee la ñuy wax njiit yi nga xam ne ñoo leen war a jox licence yi ak ñoom bu ñu jotee licence yi li ñuy def ci géej du benn parce que boo ñëwee nga ne mbaal mi nga amee maay 30 ba pare maay 30 boobu nga xam ne moom nga déclaré ne moom ngay mbaale fekk na mbaal mi nga amee moo gën a sew mbaal moom donc kon produit yi ngay jàpp ak ci am ay xeetu jën yoo xamante ni dañuy war a reproduire te jën yooyu boo leen jàppee ba usé leen ci kaw pont bi boo leen tuuraatee dootuñu mën a dund bi koy ñetteel mbaal yi ñu amee dafa am ay panneau yoo xam ne moom lañ koy booleel pour mu mën a taxawal mbaal mi ubbeeku ba mbaal mi mën a liggéey panneau yooyu xeer wu mu mbëkk dafay toj te xam nga jën ci xeer yi dëkk dëkkuwaay jën yi yàqu na mu ñett ba ngay ñeenteel mooy produit yi nga xam ne produit chimique la yi nga xam ne dafa am ay bateau yi nga xam ne dañ koy jëlee ci seeni réew di ñu ko fa tuur ñëw ba ci suñu réew di ko fi tuur mu nekk gaz boo xam ne day yàq hydrogène bi nga xam ne moo nekk ci biir ndox mi jën yi di ko noyyi kooku aussi bokk na ci liy joué mais état xanaa xamul ni produit boobu noonu bateau yi nga xamante ni ñoom ñooy jóge ci réewu Europe yi yor poudre boobu nga xam ne nii maanaam day lakk suñu géej gi mais état bi bu fekkee ne xam nga ko lan lay xaar ci loolu noonu ndax fi mu toll gis nañ ni géej dafa yàqu kóor gi déggoo moo wax la ni la ni ñuy déclaré mbaal yi ñu amee ba di ci trompé gouvernement bi noonu la ñuy déclaré produit bi nekk ci seen biir gaal yi ba ci trompé gouvernement bi ndax nag géej du président moo koy gàddu géej dafa war a am patrouille spéciale boo xam ne ñii dañuy nekk jeune A ñii nekk jeune B au large mais daanaka ñun suñu géej gi mënoo fee toog lu mat 30 wala 40 minutes sa bët gis patrouille di nga dem 24 heures wala 48 heures doo leen gis lii man maa la ko wax te mool boo ko laaj wax la. mais luy problème bi foofu. parce que bu ñu nee tey dañuy sàmm suñu géej yi nga xamante ni ñun ñoo ko moomal suñu bopp tey suñu mbokk yi nga xamante ni ñoo war a jariñu ci géej gi suñu demee ba maanaam ñuy jéggaani
di am ay loraange ci dëkk jàmbur yi te tey ñu mënoon a garder li nga xamante ni muy suñu géej gi kon yaakaar naa ne état foofu am na ci part de responsabilité comme ni nga ko waxee kon trompé buy am dama jàpp ni xañ na dañoo tegul ñi nga xamante ni maanaam ñooy acteurs yi nga xamante ni ñoo ne ci géej gi pour ñu war a sàmmonteeg li nga xamante ni mooy àq ak yelleefu ñi nga xamante ni ñoo yor góor gi. waaw kooku ba tey am naa lu ma li ci mën a wax. ndax boo amee tool ñàkk ko wutal ko gardien ne ko dama bëgg nga gardeel ma fii ma lay fay te gardien boobu périmètre tool bi amul ngànnaay goo xam ne war naa mën a tax mu wër tool bi kon yaakaar naa ni pour pénétrer tool bi dugg fi day yomb da nga wax bi bon supposons léegi ni mu la ko mën a expliquer boo demoon ci réew mu mel ni réew Mauritanie li ko commencé Nouakchott ba keroog ngay dem Dakhla mënoo fee dem 30 minutes te patrouille fekk la foofu. mais ñooñu seen géej dañoo organisé wu. voilà ñàkk organisation boobu nag moo waral ñun ñu ñuy trompé di fi indi ay matières yoo xamante ni méngoowul ak matières yi nga xam ne moom la ñu war a utiliser ñun ci suñu géej gi. li am ba des mooy boo yuuxoo dañ laa war a déglu. te bu ñu yuuxoo dañuy fàtt seeni nopp du ñu déglu man lii may wax dama cee am lu leer ndax juróom fukk ak ñaar ko commencé Libéria keroog lay dem tax ci mool di teg tànkam teg naa ko tànk day jànkoonte naa ko ñu demee ci loolu ñun ñi nga xamante ni bii dana nekk ci tefes dal ko jël liggéey ci ñëw ñu ci seen njaboot ci léegi ñu bari nag ñu ngi ciy def ay xalaat di def ay analyse waaye man gis naa ne jën woowu li ko fi jëlee gannaaw suñu boroom bokk na ci sàggante gi nga xam ne moom la ñu sàggane tefes dëgg la góor gi point boobu am na solo mbokk yi bu leen fàtte yéen a ngi seen Info 8 TV ñu leen di dégtal li nga xamante ni maanaam mooy seen émission géej gi fii lay xewe fi nga xamante ni maanaam mooy seen Info 8 TV góor gi bu ñu ñëwaatee ba léegi rek ci li nga xamante ni maanaam mooy fi nga daanale ndax dañoo gisoon ni bu njëkk maanaam ni géej meloon da nga daan dem jàpp qualité jën yu am solo mais léegi dañoo gis ni maanaam jën wu sew yi moo ëpp doole sax que jën wu dijj wi parce que dañoo gis ni maanaam li nga xamante ni maanaam mooy géej gi foo tourné yaa ngi seen bateau yi yaa ngi seen li nga xamante ni nii mooy cargo yi di draguer ci li nga xamante ni mooy géej gi géeju Sénégal kon ñu wax ni fi mu toll géej nit ñi lan lañ war a def ba li nga xamante ni maanaam mooy yàqu-yàqu boobu noonu mu jóge fi. waaw yàqu-yàqu boobu mën nañ ko fay jëlee waaye dina xaw a jafe. ndax olof yi dañuy wax ni bu kenn day gas ñetti di suul pax du fa am poussière rek moo fay am ndax bato yooyu bu ñu amee sañ-sañ bay ñëw di mbax ci géej dañ leen jox ay licence bu ñu leen woon joxaloon licence yooyu kon du ñu am sañ-sañ yi di dugg ci géej te li ci topp mooy gannaaw bu bato yooyu nekkee ci géej gi di mbaal xam nga wax naa la sànq ni la seen mbaal yi dafa am ay panneau te panneau yooyu diis nañu diisaay boo xam ne fu ñu dal mu toj kooku bokk na ci lu yàq mais li ëpp doole dama ne la ci liy yàq ci géej gi ci maanaam matière yi nga xam ne xeetu jën yi nga xam ne dañ koy liggéey ci mbaal ak yu demee noonu ci ñun doomu aadama yii la ñoo provoqué loolu ndax tey fi tey daanaka boo tegoon fukki mool yu nekk en action ak fukki mool yoo xam ne bàyyi nañu boo leen ko laajee xëy na juróoma la koy wax waaye ñu ci des duñ la ko wax ndax gëstuwuñu xanaa xamoo njagal bolong yi nekk foofu la jën yi di reproduire fu mel ni Sàngamaar fu mel ni Banjul fu mel ni Geete fu mel ni Bujajak bolong yooyu fa la jën yi di juddoo di fa yaroo di fa màggee te bu ñuy génn lokk la ñuy àndal pour génn
que toujours ñaare mool yi bu lokkee ñu sawar a dem géej kooku benn la deuxièmement nga dellu si ci saggante gi doomu aadama yi am seen diggante ak tefes ndax boo delloon ci gannaaw at yi passé boo musaa ni ñu tefes bu la neexee boo solee mbasin bu weex sax mën ngaa toog xalangu te boo jógee bitim mais góor gi ñu gis ni fi nga waxee sànq ci géej mooy que dañoo gis ni qualité mool yi ñu doon gis démb ak qualité mool yi ñu doon gis tey est-ce que benn la est-ce que benn la ndax nappum démb ak nappum tey dafa am différence waaw duñu benn ndax li tax duñu benn nit ñi seen bopp ñoo bokkul ndax bu njëkk doo jàngee géej ci daalu machine da ngay jàng géej ci daalu wat te balaa ngaa dugg géej dina fekk yow nga xam lan mooy géej ci ñun doomu Gendar ndax man sama waajuru jigéen Ndar la juddoo fa la juddoo fa la yaroo fa la màgge man fa la jàngi géej 1963 laa dem Ndar ba à l'âge de 20 ans maa ngi def apprentissage ci jamono yooyu ma ne la boo gisee balaa ngaa dugg géej da ngay xam géej bu ñu mësaan ne jàppale gaal yi ba ñu wetti ba raw ñun bu ñu dellusee dañuy jël suñuy ŋaate ak suñuy gaal yu ndaw dem ci siin fa mag ñi di géej ñu for fa ay meeb lan daan suñuy gaal nii mag ñaa ngi si géej gi napp ñun ñoo ngi si dex gi napp bu ñu nappee ba suñu gaal yi fees dañuy daal di jiitlewaat bu ñu ñëwee kenn ku nekk boo tolloo sa teen ngi yéegi dëgg la apprentissage boobu nag bu ñu ci demee ba nga xam ne léegi dëgër nañu pour dal alxuraan ñu dugal ñu jàng alxuraan bu ñu demee ba nga xam ne yàlla dogal ni ñuy wàcc nañu ñuy wàcc ñu ñu jël la dugal géej bés bi nga duggee li nga war a def kenn du la ko wax da ngay dugg rek def li nga war a def jërëjëf tees yi def li nga war a def dëgg la góor gi léegi nag da ngay gis ku jóge ci àll ba maamam xamul sax luy géej nga baal ma ci terme wax bi mu ñëw daal di dugg ci géej bu ñu nee gàddasu xamul lan bu ñu nee moytu leen xamul lan bu seenee danger di ñëw fa mu war a daw pour protéger gaal bi du fa daw fa nga xam ne bu fa dalee bu fa ñëpp dalee bu jëyee ba ñëwee fa la gaal gi di néew doole fa la ñuy dal dëgg la benn xamatuñu napp buum arma ndig la ñu xam tey kooku yóbbu woon ci profondeur u 200 mètres wala 300 mètres nga jox ko cumb 1 kilo wala 1 kilo 500 mu war a jànkonteeg la fa nekk yaakaar naa ne bi ñëpp ko def donc kon wuute bi am na foofu xëy na nag yàlla def na ñoom ñëw nañu seen jamono tombé na ak électronique ci électronique boobu la ñuy sukkandiku di dem bu ñu ko noppee am ñu neen ñu ci dem dëgg la góor gi ñu lay wax ne la ni temps bi dab nañu yaakaar naa ni li ñu woon mayoon ci ay waxtu daanaka mu ngay jëm ci jeex ñu lay gërëm di la sant di la wax kàddu yu gàtt li nga tàggatoo ñu tëj li nga xamante ni nii maanaam mooy seen émission géej gi ba beneen dimanche looy tàggatoo góor gi. kontaan waaw man dama cee kontaan rek ci émission bi parce que da ngeen a def loo xamante ne lii xëy na yéen ñi ko def sax xamu leen ko. parce que dafa nekk loo xam ne day dem te amul yemukaay kuy def loo xam ne nag day dem te amul yemukaay la ngay def yàlla na nekk lu baax ñoo ngi leen di gërëm di leen sant di am contentement ci déplacement bi ngeen déplacé ak seen matériel yi ñu fekk si ma waxtaan ak man sottanteeg man xalaat man aw ma seen fay yàlla mi am fay yàlla na leen yàlla fay te jàppale leen ba seen télé bi àgg fu raw fu ngeen xalaat lii daal laa amoon ci lu may wax jërëjëf nag monsieur le directeur Souleymane ak adjoint bi ak seen caméraman bi nga àndal yàlla na yàlla yokk sa xam-xam ci liggéey bi ngay liggéey yow it Souleymane yàlla na yàlla dolli sa taxawaay ak sa dëgëraay ba ñu naan antenne BD ci studio Ousmane la nekk kii nag moom suma doom la sama xarit la sama sët la dama koy bàyyi ak yàlla dëgg la jërëjëf kontaan nañ góor gi kontaan nañ bu baax a baax mbokk yi lii lañ leen indiloon tey seen émission géej gi jàkkaarloo woon ak ki nga xamante ni nii mooy suñu baay bu baax bii nii di góor gi Abdou Sarr nekkoon koo xamante ni maanaam ku yàgg la ci waar wi nga xamante ni moom la ñuy waxtaane muy wàllu géej kon ñu ngi gërëm ñi nga xamante ni nii ñoo jàkkaarloo ñun di ñu seetaan di gërëm aussi suñu ki ñu àndal muy suñu directeur Souleymane